asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu taahu wahaabu ya rasaqu ya maliki lifta wahab liya warsuqni kun ana liqi asilan ajalan bil wishi mahmadin hatta qima li dinillahi akana asir jo'i tuba wa hmini qini adal wara tadrib al kana ka sama wa adi wa masakin yusbana ajib salati min hasadi hamdin wa khalid ba asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu ngi siyaare ñëpp waa daara ji di leen jaare rek ñaaral ñu tedd bu ñu wax sëñ Abdou Latif Dieng dëkk nekkoon njaareem doon sëriñ daara mu nekkoon ci kër sëñ Malick Dieng mu jël na sos daaraam ku jàmbaar ku sell la ma ci xam donte ne xam nga sax bëriwut ndax man kër si Mor laa nekkoon moo nekkoon sëñ Malick waaye yaakaar dama ci am daal ci moom yàlla na ko yàlla dëggal muy yaakaar yiw rek ak sëñ Mbacke Diop Kalsaan moom di yàlla sax yàlla gisee sax bu dee am na it fàttaliku ma ko waaye dégg rek ci ñoom rek aw yiw rek yaakaar ko ci ñoom ñoom ñaar ñu làqu sëñ Mbacke Diop ci yow yor bi lañ ko denc sëñ Abdou Latif Dieng moom it ci ngoon gi lañ ko denc kenn ku nekk nekkoon ci waru rek sëñ Abdou Latif moom moo di jàmbaar lool xawaan jàkk ci góorgóorlu gaag ci yitte jàkk rek am na ko doon seede ci barab yi di wax ne jumaa ji nga xam ne ci pare daa jiite saa bu xutbaa dana jooyloo mbooloo ma xam ne nee na di fàttali rek nit ñi dëgg fàttali bis bii ñooñu nag bu leen xeet wi bu leen yoon wi ñàkkee dana tiis lool waaye nag sant rek ndax ku ne ca waar wa ba teg sa gopp sant rek xanaa kon kay ña fa desandi kon ñoom ñoo war a góorgóorlu rek ne kon moom jéem na yàlla na ko yàlla yéegal ca maqaamay gaaya moom suñu Mbacke Diop moom yàlla na yàlla yéegal ci maqaama yi maam yi ak baay ya ak maqaama yi gaay Sëñ Tuubaa ya de gisee léeg-léeg nag Sëñ Tuubaa yàlla na ko suñu boom def xam naa it am na benn laaj bu ñu wax ku ñuy wax ci am na Diop waxoon di laaj ma xam loolu islam si wax islam si ko wax naan al ashari yi aqidaam bu njëkk ba da caa génnoon nag soppi ko loolu dana def ko beneen laaj bu waaj laaj mu laajoon naan ko jaaxal yi ma wax naan ilmul kalaam kenn du ko parce que dañ koy xam ilmul kalaam xam-xam lay jëriñ xam-xam maanaam pas-pas yi nga amoon ci tawhid am sa koo bokkalul naan waaye kon bu école de laaj na waa yow foo ko teg wala koo xam ne du ab jullit ne la waa foo ko teg yow li ngay wax li may wax kon benn la ngay indi ay lay yooyu nga indi loolu mooy ilmul kalaam moo tax mag ñi Imaam Malik ñoo njiiti woon saxaaba yi xamuñu woon ilmul kalaam taabeen yi noonu ginnaaw bala sosu kon moom léegi dagga sente la ngir layal pas-pas yi loolu mooy ilmul kalaam ni ko dañuy pas ndax sa lay bi nga wax sa moroom ja wax na leneen te teewut mu di ab mu waxit te seen lay bokkut ñaari école yi lay mën naa wute bu noppi di kenn ku nekk mu waxit nekk ab mu'min nekk muslim nekk muhsin kon loolu moom ay lay rek la moo tax kon ilmul kalaam xam-xam lay xam justifié lay fiyee dañuy justifié seen pas-pas ya waaye tawhid mooy la kitaabu sunna rek indi kitaab rek indi sunna it
mooy loo ndax sunna li ëpp di addis yi ahad la soo xam addis boo xam ne dañ cee dëppoo te loolu bëriwul yooyu rek mooy tawxiid waaye li borom xam-xam yi di wax daggasante ci seen biir moo xam ci biir jullit ñi la wala di daggasante ko bitti jullit ñi muy ñu bugg ci jullit ñi loola xam-xam rek la ñooñu naan yoon aussi daa génn ci loolu na dañu xamee ne loola la maanaam ilmu kalaam la loola amut maanaam nuñ xaq du salaf yi mooy al aqida al quraniya aw al aqida allati jaa biha al quran wa fassaraha sunna aw wa sharaha sunna yàlla xoon andi sunna saraa ko loola mooy bas ba si judul ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawud susifiiloo kenn sa gëm naa la kat yàlla fii la jaar bi nangam yooyu moom da loola ci fitra ba rek nga xam ne moom léegi ci yàlla ak amam ñëpp ko xam yàlla ko tampoon ci jonoñ yàlla melokaanam it ku ne xam ne ne kenn du bind dara ab ordinateur kenn du ko defar ba noppi ñu la amoo dégg amoo mënoo gis ñee la amoo xam-xam ñee la dundoo ko dundul mënta bi def ordinateur yooyu moom maanaam léegi fitra xam na ko nit mu ko juddwaale yàlla woo tax moo ci noonu kon tawhiid nga ne le mooy la kitaabu sunna andi ilmu kalaam nag mooy li xel yi ball lu ngir justifier lañ doon wax ca tawhiid kon ilmu kalaam xam lay jëriñ tawhiid nag moom pas moom la ñuy pas kon inna ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun yàlla defal tawfiix dugal gaa yooyu ca leeri gaa yu baaxee ca albarsax Muhammad yi bismillahi rahmaani rahiim qul huwa allaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahiim qul huwa allaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahiim qul huwa allaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad allahumma balligh minna ma ta'annahu summa qanahu ila ruuhi الشيخ روحي الشيخ عبد اللطيف ولا أرواح جميع من أمهات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ثم من قال إنك مجيب الدعوات إنك ولي ذلك كله اللهم صل على محمد وعلى آله ساعة تهب لنا بها حسن الخاتمة تهب لنا بها سعادة الدارين بحمدك لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك ربي وسلم على المرسلين والحمد لله رب العالمين.